wa assalamu alaykum gambia assalamu alaykum ñu leen nuyu fi ci blog tv gambia cianta ngeureum ñal na leen ñu leen nuyu bu baaxa baax bañul bakoyna ah su ngeen gisee li na dafa am lu ko waral ndax amna kuma togal ki nga xamne tayji fi doomu rew mi la te dafa am lu fi def te dañ ko jox cër ci rew mi mu bokk ak ko xamne tayji senegal mbé pa ko xam mu nekk diretam mu nekk bakana mu nekk lepp muy onkul mbey gay onkul mbey gay na soko waye di nga ne ndanan soko waxe di nga ne geewul banju soko waxe di nga ne geewul senegal mbé soko waxe di nga ne traditional geewul la mu nekk ko xamne tayji fi ben lu bari ci rew gambia mu nekk ki nga xamne ko xamne tayji tagat nañu bari lu melni ñun ak ñeneen way kat bu jaaru ci loxom wala waxtaan tok mom fi gambia te bëgg way amut ñi ngi tok ak mom nak ñi wajal lu reey li nga xamne tayji moy tribute to Moussa Ngom ak suñ papa Thion Seka ñuko def fi ci gambia moy andu 24 bi ñu jëk deug ma ci after tabaxi mu nekk lu reey li nga xamne tayji mo fi togal Moussa Ngom danaka ci faal Moussa Ngom mo fi nekk njit bi mom lañ togal ni fasina waxtaan ak mom ci bëssu ku indi xew xaw bi nak moy oncle mawo bu sound city sound city oncle mawo bi nga xamne tay mo ñëkë yobu Moussa Ngom fu nekk yobu Thion Seka fu nekk mom mo dem ba xalaat bu rafet fi boole family Moussa Ngom ak Thion Seka boole ci ay ndana ñi nga xamne tay ji ñom ñoo wara magal guddi fatel kul gaay oncle mbegge la togal nak muy borom panjul borom senegal borom gambia borom lepp bi nga xamne tay ba europe ñep ñu ñoo bëgge fi ci blog tv oncle mbegge assalamu alaykum nuy nañ alaykum assalam suma toma ma ngi lay ziaré di la magal ñu ngi la ziar bu baaxa baaxa baax dafa am xew xew bu mag bu xew motax tay ji tay ñu togal yow ci blog tv xew xew bi nak reyna because papa Moussa dafa nekkon ci digënté gambia ak senegal di ñew nak ba yalla jëlé ko fi njobotam dess fi nga nekk ki nga xamné té simbu mo woy mu ne mum lay xolé mum la lay xolé té yow mum nga xolé sa bop mu nekk xew xew bo xamné fa di first time tam ñukoy def fi ku koy def nak mu job ak oncle Moussa yag ak mom muy mabo muy sound city tay ji xew xew bu re moy xew ci nga nekk ko xamné war nga way ci guddi mu nekk lo xamné sa guddi la ndax guddi go guddi Moussa Ngom papa Moussa sa guddi na ya fi nekk tay té mo la tagat ci musique mo ya tagat xalé ci musique ba tay ji yalla def mu dem uyju borom ñu nekk fi war ko fateliku war ko sargal ak papa Thion Seka nanga gisee yeg yeg bobu ak nanga ko xalaté ak lan mo nekk ci yow fu nekk ni ma nga yegel waaw yeg yeg bi mabu touré lim def xamut sax lim def mabu ku ko xam dang ko xamone ak Moussa Afia xamone ko ak Thion Seka mabu lim def lu reey la té guddigu reey la parce que ñaar ñu reey lañ ko defal Moussa Afia Ngom ku reey la ci Sénégambia Thion Balago Sek ku reey la ci Sénégambia waye yeeni tamit ñu ne blog tv xam nga blog yi su dajé wuton kon neeg du taxaw blog bu nekk dafa nangu blog mu teggu ci sako neeg mu na taxaw mabu nak lim def lu am solo la guddigi dafa magade hein be pare kiñ ko jaklel dafa magga muy ledd ci lel jawara ak kan ak talib ben souda ak kan rokhilo di mayores of banjul ak kan ak adjaratu djekcham moy force mayo bu jigen ci banjul ha di ndanan la de nagn ko ñaanal rek waaw oncle mbay ñu gis ne tamit programme bi bay wuñ family Moussa Ngom ndax yow yang ci amna keneen Moussa Ngom di ñoo fu nekk te yow suñ ne Moussa Ngom Gambia te suñ taxol ñu ne Moussa Ngom kal nañ ko xolé Gambia dañu oncle mbay kay oncle mbay nga nekk ci directu Moussa Ngom mu tagal la ci musique nga nekk bi digëte Gambia Sénégal amu fopplé ba sourano plé nga fa tay ji mo ñuy sargal guddi bu mag bo xamne Moussa Ngom Thion Seka ndax ngeewal yeb ben lañ ndax fu ñe Thion ne Moussa fu ñe Moussa ne Thion tay ji ban yeg yeg nga wara am jël musique Moussa Ngom wala Thion Seka diko woy tay ji Gambia yeb ak Senegal yi wara setan wara deglu tay ji yow lan lay def ci yow te ñoo ñu nekkul fi dama ci jël ñaar ñoo xamne ah ñaari woy yu am solo la ben bu Thion ak ben bu Moussa Ngom bama deme Gambia jamma nga fa man bama deme Gambia ne jamma nga fa ñu nga taxaw di ma xaar ca Gambia high school bama deme ragne na ca mbolo ma le di ci lel mu modu Moussa Ndiaye bo moy bu Thion bi bo moy bu Thion wa may ni ci oncle ci papa dara taw Ibrahima dara mi don na bayam
don na bayam te na kharami mbaparal dara dara mi don na bayam sitenda karunja jagna ya tuna nyam chon di may bigal may sohale girem na yalla girem na leg dawur bay mommi maya tal mangi nokki bi khundakaru onkol ni da ngay degal lolou de ngay lolou moy dafa jël ben woy chon c'est ka ben woy tay nak ñu ngi toga gora gora awañan lañ koy wax gora ndanan gora su woy nga gis alembander su woy nga gis sundur su woy nga gis chon su woy nga gis musa ngom su woy nga gis ñakambay gora mi nga xamne tay ji def na ne senegambia bu mu fa duggé ba légui ken namatul bal ken namatul soiré ken namatul xawaré gora nak dafa bok ci programme bo xamne tay ji oncle mawo sound city mu koy wajal ñaari ndanan muy musa bala jigi afengom ak suñu papa chon sek baye muy baye wali baye abdou fata baye mohammed ñu len di delo ñukal den di sargal fi ci rewu gambia ñom ñaar ñu nek ay senegambien ñom ñaar ñu nek ay doomu gewel tay ñu tan ci artiste yep tan ci gora awa ñang mu wara def ay ñaari morceau ba ñetti morceau ci papa chon ndax ñi dañu jël chon ñi jël musa ñu taxawal len ci coast ñu wey ñu gis ñoñu mel nek ñu fi ba legi nekatuñ fi waye tay ji ñu ngi togal ndanan tay ji ñu ngi togal ko xamne doomu senegambia ki nga xamne tay gambia mako ñom mako sax assalamu alaykum gora nuyu nañ la ci blog tv gambia assalamu alaykum salam mc ma ngi contane ci dalal bi ngeen ñu dalal et puis ñu ngi remercier aduna bi yeb di contane ci deglu bi ñi deglu té initiative bi mu nek lo initiative bo xamne ni suñu grand mabou touré mom moko initier ben hommage ay monument yi nga xamne ñu ngi nekkon digënté Sénégal ak Gambie ki nga xamne moy Papa Thion ki nga xamne ni moy Fada Mousse ñi ay ñaari nanane yo xamne ni ken dotu len présenter fen donc hommage bobu la def tay wo ci artiste yu bari ku ci nekk ñew jël ci ay way ñi lañ jël way Thion ñi dañu jël way Musa Ngom man nak yalla dafa ma jël ci ñaari wayu Papa Thion gora ñaari way nga jël ci Papa Thion ñaari way nga jël ci Papa Thion ñi jël nañ Musa Ngom yo nga jël Papa Thion ñaari way nga fay jël after nga continuer ñaari moso Papa Thion rek la jël waaw waaw ndax guddigu gogu da fay nek guddigu go xamne comme niko gaay di waxe du yomb waaw da fay nek lo xamne lu extraordinaire la guddigu gewel la tam guddigu gewel la ñaari ngeewal ko sekh ay ndanan ñoo ci tew bis bobu nak dañ ci waduna bi yépp waaw dañ ci waduna yépp ndax ñun dañ ci fier man dama tok ma bo woma dama dal vraiment gor bi ma expliquer exactement li nga xamne mom la initier dama ci am contentement pour doy war ndax dama xamne rek dana ci woné waaw dana ci woné lama ci mën ñep xam nañ ni nga mel sérieux voilà justement moy suñu papa Musa Bala jigi afia ngom bi nga xamne tay moy baye mam cheikh baye fallu baye michael baye yusuf ngom baye as baye ismaila ngom bi nga xamne tay ji daf ñu deddu baye ñu wet bo ba legi waye wetu ndax bañ ko gisse ba legi dafa melni mom lañu gis fada mo sañu gis ci mom mu tudda Musa Ngom ji ñoo ñi wajal on est une tat gudi gu reey sargal Musa afia ngom ak papa Thion sek baye siwali sek baye mohammed abdou fata ak mumi ñu koy amé on est 20 tat fi ci pinche bi fi ci rewu gambia ak pinche bi xol guddigi nak lu muy reey nak dafa am artiste yuñ tanna ku nek wara jël morceau ci ñaar ci ñoñuy deddu aduna nga war ko wëy mu melni ñoñuy tax ci coast ñu am fi Musa Ngom jiño bi nga xamne tay ci famille la bokka Musa Ngom tretam la dedd be yëngu ci loxom moy yëngu ci tankam moy yëngu ci gemñam moy yëngu ci yëpp ndax so gisé rek gis Musa Ngom su wëy nga ne Musa Ngom nga ni mom lañ dalal tay ci Block TV Gambia di wax ne askan gi tataatu len ñu waxtaan ak mom ngeen xam lan mo waral tewayam ak lan la nar ci bëss bi assalamu alaykum fada mos alaykum salam nuy nañ la wa feena len yeen wa Block TV jere jef contant nañ ci dalal buñ la dalal fi ci Block TV nga nek Musa Ngom ci ñoo kula gis xamne fada mos amna lu ngeen bokk kula gis xamne look ban ci yow kula deggul tam su la deggina xamne Musa Ngom tam dafa melni mu ngi dund ba legi fada ngo fada musa tay ji bu ndaw lan nga yegg ba nga deggé programme bi ñu ko organize war ci defal sa wajur ak ki nga xamne moy papa Thion lan nga yëg bañ la koolé wax nak nga wara woy tamit wara wax wara woné tamit papa Moussa lu fi baye lan nga yëg lan la def ci yow ak sa wa Block TV wa content rek content bu amul apa dal
ñaari jëma yi ni faara bi fi joggé dem Sénégal ciow nako ñëk dalal e gaay woon Moussa Thione bi té soko baye xel ñi dañ nek ay artiste yo xamné sen gannaaw ken konté wut gis woy bu ñaaw ci sen biir woy té ma fokk na ñun artiste yépp war nañu jàngé ci lolu nga dédu ñu xamé sa ay musique li woon sa métier gisun ci dara lo xamné dafa dem ak safan lo xamné Islam bu ko suma baye xel deglu won na Jaliba ben woyam mu ngi nan oustaz Bounjeng te Gambie yi respect ko daf ko ne ko yow rek la di deglu munako oustaz Boun way baxna munako wa su di ju su di way bo xamne yang ci wax lu bax waye way lo ci lo xamne comme da fay jëmalé nit ñi te Moussa Ngom ak Thione ken xamay leen way chaan di nga delu bax sen pri album yek yep do fa fekk lo xamne comme da fa lifin so yek yek bu ma ci am mom yeg yeg bu amul appala te li nek lo xamne liñ wara def la waaw li mom amna solo lol te liñ wara def la te bugana dekk bi yeb dina ci ñooñu jappasi ndik ñaar yi dañ nekkon ño xamne dañ don begal askan wi di war askan wi sen woy amon dik lay yete ak lepp lu woy la dal li nga xamne taxul woy don chaahan ñom dañ ko don def sen bir woy okay de ngeen lu faara Moussa bu ndaw lu wax faara Moussa nak mom woy mama moy papam woyu mbokam lay woy mo neena Moussa Ngom lepp la ci ñom ndax foko nat rek wessu nako ci ñom tayji mu nekk ci family ngomène mom tayji def na suyu xore di nga gis Moussa Ngom ci mom bañ nako ba dalay sax Moussa Ngom lay represent Gambie ak Sénégal ndax loolu la doon oté mom tayji on est 24 mu nekk ba su mak gana wañ tawaxé ba am ñaari fan ñett fan ñu wara dem pejjal xol def na né bo mu wara nekk programme bu force programme def na ci luma fokk bu mak bo xamné tay war nga sé woy sa wayu mboka sa wayu klifa sa wayu lepp mu nek Moussa Afé Ngom mu nek lu reuy mu nek lo xamné tayji fogg na né mu ngi soko am Gambia yow nanga paré né wajal guddigi ak ku def programme bi muy oncle Mabo lan nga am pour waxo ak lan nga gis lutax mu def ko ak lan yon jeri nga sé sentu yow wa lolu sama ko laaje dina mo neex torop manako ak sa way situation bi wa oncle Mabo lim def ni dafa fédali colère ñu né colère ganaw lay fété wa té colère mom kuko samul rek man mi waxuma ci yow dara wa mabo ya gana ak Moussa Ngom ak Thione wa suñu ñu waré dédu mu wara ñu pour askan wi ñu sargal ñu ñu sigil len délo sen ay mbir ci askan wi ak ci ak mayni askan bi loolu dama ko rafetlu torop waaw guddigi nak mom du guddigu ndaw ndik ñiñ ko ñiko tink ndawuñ Sound City du ndaw yaga nañ ko diga Sound City amul jalo re bu mu defut di wol at la ci lay mëna wax amul jalo re bu Sound City defa wa ya nga gis su deme nonu pencha mi hol kërok du easy la ñepp ñew ndana yang fi nga xamne suñ taxawé ci kaw sen bi di nga ne ciona ngi ni ndana yang fa nga xamne suñ taxawé ne Moussa Ngom du man kessé dinañ ne faada ngi ni waye man nak mom spécial ma ngi o ñepp nima ko daan defere liko raw lay def this time guddigi mang ko parale no xamne mang fa amal gay surprise sa bo xamne dinañ yek Moussa bi yek Thione ci suma bir music yo baju baju je ma ba cha jambar nga bama bëgge lim tay li fi gañ jël hey wan wat na ne tay diñ fi jëgé suma ni jaay neena hala may guitar suñu lañ ko jëlé bala fa ngay xogan suñu lañ ko jëlé tabala may telephone suñu lañ ko jëlé mané mom la suñu mami daan jël bilay daan ko yëgë man Moussa Ngom néna alwa may iPad suñu lañ ko jëlé malakum salam ma ngi nuyu ñëpp ci aduna be Gambia ñëpp fu way mëna rek ma ngi la nuyu di la jaajeufal jaajeuf ki moy Assane Gueye Assane nak duñ ko wax kenn ko gis sax su way sax ñu gis sax kan lañ ko xam because tayji nit ki ñu na so liggéey la liggéey lu baax liggéey mo tax tayji ñu xamé ko du wax Assane dafa gudi gu reey bu ñu wajal Gambia muy sargal Thione ak Moussa Ngom yow nga nekk ndanan nekk sen ron ñu yar la nga plek ñom nak ñom ñepp plek nga ñom soirée tay ji nga nekk Gambia difi bay sa war nga nekk di deggal jami on 20 tat ñu wara sargal Moussa Afé Ngom ak suñu papa Thione nga war sé plek nak wara woné lu gaay doon def wara tewal gaay mu melni gaay ñu ngi dund ba légui Assane Gambia ñu ngi la deglu gudi go bang koy yégué ba oncle Mabo organiser gudi go kol la bang koy yégué lan nga xalaat ala nga yek ala nga paré ci guddigu waw lima ci xalaat ak lima ci yek moy
mo yermane yermane ñeuk ak and bu yag and bo xamni yag na torop ci digënté mabu ak balago ak ki di papa Moussa Ngom waaw dama xala lolu rafet la lu rafet la lu nice la lu adina bi yow wara ñew téwé la pour délo ñukal artiste yoy nga xamni tay jaar nañ fu ne woyal nañ fi ku ne so dama lan tek ne ko nit ku ne so motax man suñ ma ci bolé limay yegg moy contane ba paré contane am ci mbékté dal am ci mbékté pour ño bokku ci ndax dafa nek lo xamni cion ci mom la doré bamay woy oscar diko gagné yag na ci mom la doré bimay woy ndey ndey kenn bay bayu ñepp la tay suma gagné lolu yalla ak moma tax gagné na oscar ñaar yoon ci dolay cion sék ganaw yalla senegal yeb wa ma ñew jël ko 2 times ba 3 times sax mo ne dama bokk assistant ma mëna mo do bokk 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 paré nga ci digal confirm nga paré so moy comme limay wax rek contane la ci am ak diko paré ak diko wacc di wo adina bi yeb diko yëgal ñep pour ñu ñew ñu sargal ñu ñaari wayjur la leen mëna woyé sax yi nga xamni gën nañu aduna waaw mu ni mel la ci nit yu bax lañ yalla mi nga xamni mo leen fi jëlé mu jox len fi nga xamni mo gën waaw mo gën te papa Moussa Ngom ko bax la xamantena ak mom bu bax amna lolu dañuy tok du waxtan lu bari day ñew suma soir fi ñu tok mu gëreem ma heure mo woyé mané ko kay nga woy woyal ñaara tara nga bëgg defal lo neex mom sax moy mujj son néma boy kay nga woy da ngay damay dem kon diko ñaanal yalla nako yalla guddal fanam ak wëram yalla yalla gudd yalla ko yalla yeureum xare ko aljina soori parce que pour man batay deewu ni deewu sa deewul because la xurek wa ay tenor lañ la xurek ño xamni heure bo len deglo day melni yaangi nek ak ñom kon ñoñu joge wuñ fi pour man sama gis gis waaye comme niñ koy waxe rek ma ngi ñaan gambie yeb senegal bi yeb africa diaspora bi kep ku nek bitim rew nga ñi setan ko monti don nga japp ci li ko para ño bok ci waaw ñu sargal wa balago sek cion ak Moussa Ngom ñu togg ko xamne tay ndana la muy xalé muy ndaw mu dëkk ibo town mu dëkk dëgg serakunda muy gambians muy Souleymane nak ndana la gis nga artiste bi jaar yi mo gëna nek xalé té Souleymane ñu bolé ko ci guddigi guddigi mu nek guddigu reey bok na ni guddigu ñu ko bolé ni def na mo fa nekale encore mo fa nek ay magam té ñun tuddé ak ay papam ñu tuddé guddigi tam nek ay papam ay mamam muy cion sek ak Moussa Ngom Souleymane nuy nañu jërëjë fayna la fayna ñëpp ñuy sétan waaw contane na ci dalal bi jërëjë Souleymane yaangi Block TV Gambia live and direct ñëpp ak la déggu ñëpp ak la sétan Souleymane mu nek programme bu mag bo xamné fokk na né moy major programme bu mag bo Moussa ñëw place because penca bi pour play fa du ciyan ba paré artiste na bolal tamit do artiste yu ndaw té nga war nga play ple bo xamne da nga sargal say mam sargal say papa muy goudi Moussa Ngom ak goudi cion balago seka Souleymane ban bekta nga am ci lolou bang ko deg waaw contanon na ci torop machallah parce que papa cion ak Moussa Ngom ñoñu ay icon lañ de icons like luñ def munuma explain tay suma waré tok fi di lim papa cion ak papa Moussa Ngom luñ fi def xamna dañ fi fanan waaw just a little hint moy papa cion man biman buma nekké xalé woyam la daan fowé woyam tay ma ngi ni nak ma gëna bé diko sargal tay way buma nekké xalé woyam la daan fowé bé tay yalla def na né légui amna suma yoonu bop wayé duma juk diko wax woyam motax tay bima nekka artiste mama do mom wali sét ñom ñotax tay bima nekka artiste de ngeen lolu gambia de ngeen lolu say lu wax reyna forna wa na nga yégué guddigi digante mom ak Moussa Ngom mo ñëk dal Moussa Ngom Sénégal tay ñom ñaar ñu gën aduna ñu leen sargal fi ci Gambia tay ji lan nga yëk pour place ci soobi ak lan nga amal Gambien ci ak ban façon woy nga fa woy song ñom ñaar seen songi kan nga ci jël songam waaw man dama ci contane trop machallah bék na ci trop wallahi parce que les big man musuma perform ci event bu réé né na hej na ci kanam inshallah parce que ma ngi soga ma ngi doga dor waaw amin waaw tay ci jour bi nak day bi dama fassiyene jël woy papa cion jaga ak ndjol sikim jaga ak ndjol sikim yaangi jël musique bu bari accord bu graw sofi jaga
waaw bu accord bon lolou malay woné yow kam fit nga waaw ciion xalé du du foye musique am dedet mook dedet mook dedet mook buma ci waxtane ak oncle mabou sa def mo mbadu la sonal maneko dedet waaw dinañ try rek waaw jëm def suñ kemtu lay katan parce que so xolé jaga mbalax bo xamné la comme c'est modern form parce que so baye hel track bi from the beginning to the end en ciion sega def ko rem sigam yena mëna bolay feel jaral ci décodeur émetteur ak récepteur mu ñew tew suñuy téléviseur xam nga né yépp mu fa so waaw luma ñaan nit yi moy ngeen ñew witness li because I am sure it's gonna be big it's gonna be massive and nañ leen surprise inshallah and dama jël occasion bi di wax né ma ngay jang lu bari ci ñom assane ak ñom pombey gay ak ñom goura waaw parce que ñom dama len ko wax sax buma ñew fi mané len yeen ni ngeen mune wey ni ragal na equity suma voice parce que da ngeen graw way ma sha Allah ma ngay jang ci gaay be pare ñom wacce nañ seen bokk so I am grateful thank you de ngeen ko rek gis nga mo gëna nek xalé ci artiste wara plé ci guddigo mo gëna nek xalé mu nek dom ci réew mi mu nek dom ci wa Ibo Town mu nek ko amna afro lay def way tay woy papa ciion su ko wey nga fa ne papa ciion mo tok tay ji dañ di ja jëfël dañ di jox dox dajé on 20 tat inshallah rabbi December venue moy pencé bi awar bi jël ngeen ci MC Mbaye la won.